Yo Vivi, min manak takun ga yamba. Yo wanga ma ba bo belegi si station mi mata ha di la ha. Be bare Michael sa telefon mi nga ba inkoje. Wes na nak suma time juga nyuda. Yo lila nani? Juga nyuda mwa suma time bi wes ka. Be bare ma wa ha yo nga era sakana. Lala, ta fam kude. Kom lo hel. Yo suma savara feina. Savara na? Sa kontrak bi da faje. Qu'est-ce que c'est ce que Adja. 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 Djoga. Allez, Djoga. Je t'aime bien, Djoga. Ni la buga ci gour gour dafa am fait lu mbuga def dafa dem be jé wayo lay ton di set ni sa waji balam ñu yegg yi kana dang ko ko wa ana degul sa mbam bi nu mo no nu mo handore yo yo rek mo meuna def lolé man kay dang ma rakal xana su ko yegge la def fi batay pa nga sa big bega sik biti di nga fo le sama yenta yo jaxay na yo le ci facebook bi ma ko save suma laptop bi am ko yoni sa wajuri yo man dang la dina ci biti la la war right Yes, I'm not.